képp koy sénégalais dama bëgg nga déglu ma bu baax a baax. démb metti woon na lool waaye bu mu tax ñu découragé wu yàgg naa demee nii. gars yi joué nañ luñ man waaye yàlla moo dogal lii. tey nag nañ xool li ñuy doxalee match si ak niñ koy tegee bu ko defee ñu mën a am li ñu bëgg. te ñu gën a encouragé Lions yi. Sénégal yàlla jël coupe bi ne leen amin ci commentaire yi.